asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon ba tey ñi ngi ci suñ pàcc bi di waxtaane boroom Tuuba. tey nag di juróom-ñaareelu xaaj bi di 7e partie. tey nag ñu koy sukkandikoo ci téereb sëriñ Basiiru Mbàkke bi mu tudde minanul baaxil xadim fi siirati cheikhil xadim. kon juróom-benneelu xaaj bi ñu génn ñi ngi ci woon ci tàmbalik nattu yi digganteem ak buur yeeg ràmbaaj yeeg yenn jafe-jafe yi. ba tey ci pàcc boobu la ñu wéy tey, waaye nag tey nag ñu ngi koy sukkandikoo ci téere minanul baaxil xadim. juróom-benneelu xaaj bi ñu génn nag ñu ngi ko sukkandikoon ci téereb irwaa u nadim bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. kon bokk na ci li nga xam ne ñëpp xam nañ ko mooy nit ñi buñ gisee mbir moo xam ne dafa soppeeku te bett leen daanaka duñ ànd ak seenum xel, duñ sukkandikoo ci xel mu wér, waaye nag dañuy ànd ak mbambu mi rek di riirandoo. ndax boo gisee Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ca ak njëlbéenam ba mi doon ndaw ci zaahir dafa wuute woon ak nit ñi lool, nit ñëpp la wuuteeloon ci nim doon wérale diineem, nim doon defe ak jaamu yàllaam, ak mbir mu ne la ca wér lool sew sew yow mu koy jéem a xam, di jéem a topp jeexiti gaa yu baax yi ak ñi xam yàlla, di jéem a jàpp ci seeni aada ak seeni defin. loolu nag wuute woon ak lool la nit ñi dund jamono jooja, ba tax soppiku googu daal juróon yenn yëngu-yëngu yi. te teewut daana ànd ak waajuram bu góor di Maam Mor Anta Sali ci zaahir wormaal ko lool, te daana teew booba moom Maam Mor ci yenn bërëb bi buur yi ngir di leen àtteel. waaye teewut sëñ bi li nga xam ne war na ko digganteeg waajur da ko daa sàmmoonteeg lool. ndax ci suñu xaaj bi ñu génn rek doon nañ wax te sukkandikoo ci irwaaw nadim ne léegi-léegi daawut wax ak Maam Mor directement, waaye da ko daa bind foo xam ne dana xam ne bu ko fa tegee dana ko gis, naan ko tàqale ko buur yi ndax seen tedd nga ji toroxtale àllaaxira. ginnaaw bi Maam Mor Anta Sali faatoo nag amut lu ko tënkati, muy gën a dem ci ak jaamu yàlla, gën a jóg jëm ci xam-xam, di tàggat boppam, di tàggat bakkanam ci jikko yi gaa yu baax yi, tegu ci sunna lool tey saxoo salaatu ala nabi. mujj nit ñi di jël ci moom xam-xam, ñenn ñi di takkook moom ngir roy ci moom. ñenn ñi di takkook moom ngir daal gën a bàyyi àdduna, gën a dëggal seenu bëgg yàlla. moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nag di tàmbali di leen melal lan mooy dëgg-dëgg iraada, lan mooy dëgg-dëgg ku bëgg jëm ci yàlla. mu ànd ak ñoom ci yoon woowu nag. nga xam ne ñooñu mu àndaloon fexe na bañ nekk nit ñu dëggu, ñu sellal lool, nga xam ne mujj na kenn du sikk sàkk ci ne loolu ñu doon wut am nañ ko. daa leen tàggat ci tudd yàlla, di leen dëdduloo àdduna, di leen tàggat ci liggéeyal gaa yu baax yi, di leen tàggat ci liggéeyal way gëm ñi ngir yàlla. mujj nag ku leen gis ci ñoom leeruk topp sunna, leeruk sàmm ak ndigali yàlla yi, leeruk sàmmonteeg ak tere suñu borom yi. nga xam ne koo ci gis muy wax rek ay xikam, wax yu am njariñ mooy feeñ ci làmmiñam, te loolu lépp day mel ne day balle ci seen xol bi nga xam ne suñu borom moo ca def ak tabam,
xam-xam boo xam day bàyyi ko ñoom nga xam ne képp kuy wax ci ñoom rek da nga xam ne kii nag moom am na leer gu nekk ci moom goo xam ne ma ngay balle ci sunu borom. mujj ñi nga xam ne xamoon nañ dara sax ci xam-xamu gaa yu baax yooyu ak seeni melo mujj di ko teg bët nag. ñeneen boroom xam-xam yi nga xam ne yooyu yitteelu woon leen ñuy tàmb di doyadal mbiram di ko xeeb di ko ñàkk faale nga xam ne dañu mujj naan ñun daal wenn yoon wu yóbboo àjjana xamuñ ci lu dul jàng daal ñu lay tëralal ngay jàng loolu daal lañ ci xam fekk nag seen xam-xam foofu la yem. ba yàlla dogal nag doomi bàyyi taxi Lat Joor nga xam Lat Joor boobu moo nekkoon buuru Kajoor doomu bàyyi taxam bi ñu tudde Ibrahima Koddu Jóob nga xam ne ku amoon daraja la ci Lat Joor nga xam mënoon nañ ko wax jamono daal ci ministre yi gën a jege la bokkoon daal di ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu nag day mel ne waxoon nañ ko ci suñu xaaj bii ñu jóge ci Irwaawu Nadim waaye fii danañ ci gën a dolli ay leeral yu am solo nga xam ne bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa lim ko njëkk a digal mooy lépp lu mu amoon ci alal jiñ jàppe ci xeexub Sàmba Saajo boobu lépp na ko delloowaat ndax alal jooju dëgganut ñi nga xam ne daal ñoo toppoon Ahmadou Cheikh Ba moomu alal yiñ fa jëloon yépp na ko delloowaat ndax Ahmadou Cheikhu dafa nekkoon koo xam Fuuta la jóge ne day jihaat ak buuri Kajoor yi ngir dugal leen ci lislaam te fekk wax dëgg yàlla buuri Kajoor yeeg waa Kajoor daanañ julli daanañ woor di wax ashhadu an laa ilaaha illallah waaye nag yàllaa xam mbiram gañe na waa Kajoor ay yooni yoon ba jëmmi jamono waa France nag jàppale Lat Joor ñu xeex ak Ahmadou Cheikh Ba moomu ba rey ko jël ay alalam alal yooyu nag la sëñ bi waxoon Ibrahima Koddu Jóob muy Birima Koddu ne ko loo ci amoon rek delloo ko ndax Sëriñ Tuubaa dadaa tere ñu jël seeni alal ndax nee na ay jullit lañ waa Kajoor ay jullit lañ xëy na xeex bi amoon seen diggante fitna la woon deret ja moom jàll na waaye nag alal juñ ci jëlee des ko war a delloo seeni borom ndax ay jullit lañ loolu nag mu nekk mbir mu rëy lool mel na daal lu metti la Lat Joor ndax Lat Joor moom da koo jàpp ne moom dafa mel ne fatwa bi Xaalima Jaxate Kala defoon ne seeni alal dagan na ndax Ahmadou Cheikh da doon woote ak yonant daal dafa jàpp ne sëñ bi daal dafa firi fatwa boobu mu ne ko daal moom daal dafa mel ne dafa wuuteeg boroom xam-xam yi te wërmaalu la boo ko teelutu arrêté nag danga ci gis loola naqari ndax taalibe yii ko topp dañoo dëgër ci seen diine lool te wuute nañoo ñeneen ñu dul ñoom te déggal nañ ko lool niñ ko déggale mësuma gis ku ni déggale sëb sëriñ ba Lat Joor yabla na ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu toog benn jataay boroom xam-xam yépp daje fa ñu débat ndax mbir moom fan la ko teg waaye saa su yónnee comme niñ ko gisee woon ci suñ xaaj bi jàll ci Irwaawu Nadim saa bu masaa yónnee rek sëriñ bi da ko daa wax loolu daal mënta ne Lat Joor yónnee yoon ba dem ba menacé ko sax bu ko dikkut sëriñ bi bind ko leetar ne ko sama ñàkk ñëw du ak rëy te rëgaluma jàkkaarloog yow te lii may wax ëmma ci benn sikk sàkk bay ragala toog boroom xam-xam yooyu waaye li fi ne mooy dafa am kenn ci boroom xam-xam yi ku waxoon leen ci buur yi
ne ko boroom xam-xam du fekki kenn waaye des koy fekk si ndax boroom xam-xam dafa yor leer gu tuggee ci suñu borom di lu tedd muy xam-xam kooku nag dees koo war a fekk si waaye moom wërta fekk ndax bu fekkee buur day mel ne day toroxal lim yor. Sëriñ Tuubaa ne ko Malik ibnu Anas dafa mas a wax Haaruna Rashid nga xam moom moo nekkoon jamonoy buur bi jiite jullit ñi. Malik ibnu Anas da ko waxoon ne ko bu dee dangaa bëgg a xamlu ñëwal ba ci man bu dee nag bëggoo xamlu mbirum àdduna rekk la tax a jóg man moom rus naa malaayka yi di ma gis may taxaw ci buntu buur ngir mbirum àdduna. Haaruna Rashid nag bi mu déggee wax ji ko Malik ibnu Anas wax yëf yi metti ko lool ndax loolu day nuroog ne sëriñ bi moom Lat Joor gis na ne kii daal moom ngone su ndaw la woon ci kanamam ci kanamu waajuram yëf yi tumuraanga ci moom lool mu diisoo ceeg boroom xam-xam yu bari ndax ne lii daal kii daal dafa mel ni dañuy wàññi dañuy gotti ñenn ci surgay Lat Joor yi ne ko kii daal attaqué ko rek waaye nag li yàlla di dogal kaaraange ak yàlla moo ëpp doole lépp far yàlla dogal daal pacte boobu nga xam ne Lat Joor moom la signé woon ak tubaab yi ngir ay mbir yàlla dogal pacte boobu firiku ay mbir dox seen diggante ba pacte ba firiku Lat Joor nag ak i gaayam loolu doy leen sëkk ba fëruñ yi tewooti mbirum sëñ bi waaye bu doogatoon lii dañ koy attaqué te mbir mën naa xew. Sëriñ Basiru ba tey mooy wax mu ne day mel ne histoire day dellu si boppam ndax xew-xew bii nga xam ne suñ boroom ci la jaare ba dox wëlbati pexem Lat Joor moomu ci Sëriñ Tuubaa ndax bu doon toon seen diggante bi ñagas digganteem ak tubaab bi bu amutoon faawu dana attaque sëriñ bi waaye suñ boroom moo indi mbir moomu ngir aar Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. lii nag day nuroog xew-xew bi nga xam ne moo xewoon ci Muhammad ibnu Ismail al Buxaari ki ñu naan imaamul Buxaari di boroom xam-xam bu màgg boo xam ne ni moo génne li ñu naan saxiixul Buxaari muy ay addis yoo xam ne ni dajale na ko addis yooyu sax nga xam ne ginnaaw alxuraan mooy li nga xam ne mooy li gën a wér mook saxiixu Muslim bokk na ci ak sàmmoom wëri addis di ko gëstu jaraloon la ko lu ne. am na ci benn addis boo xam ne nii mi ngi ko jële ci koo xam ne ni dafay fekkoon saxaaba yi kuñ ne addis sàngam daal kooko moo ko amee mu dem di ko gëstu ci moom muy réew mu sori ba mu demee ba gis ko mu gis kooku yor ab leget di ca naxu bëy fekk leget ga dara nekku ci imaam Buxaari ni kii daal addisam bi doonte wér na lii mu def rek tax na duma sukkandiku ci moom kon kooku gis nga ne amoon na sàmmonte lool ci lim doon dajale moo tax ñu ne ginnaaw alxuraan mooy li nga xam ne moo ci gën a wér mook Sahih Muslim te xew-xew boobu xewoon ci imaamul Buxaari yi daanaka junni at ak lu topp la dafa mel ne nag mooy li xew diggante Lat Joor ak Sëriñ Tuubaa rek ndax Buxaari yi moomu imaam Buxaari bi mu dajalee addis yooyu ba tudde ko Sahihul Buxaari ba mu dellu si nag di ñëwaat dëkkam daanaka ak feet lañ ko defal koy tànt waa dëkk bépp teertu ko or beeg lu ne ñu jal ko mu toog di leen nettali addisi ba ki nga xam ne moo nekkoon buuru dëkk ba yable fa daa di fa yebal ku ñuy wax Xaalid ki nga xam ne mooy buuru dëkk ba di Xaalid ibnu Muhammad az-Zuhali daa di fay yónni ki ko wuutu nga xam mën nañ ko wax jamono ji vice président ngir daal mu waxtaan ak moom ngir mu ñëw ci
pale ba daal indil ko saxiixu Buxaari bi nettali ko addis yi ci ne bi ndaw li dikkee imaam Buxaari ne ko man de duma toroxal xam-xam te duma ko yanu mukk jëm ci buntu buur yi bu dee am na ci aajo na ñëw ci sama jàkka wala mu ñëw ci sama kër bu dee loolu nag neexu ko moom buur la bu ko neexee mu tere ma fii may toog ndax bu boobaa mu nekk sama ngànt yowmal xiyaam suñ boroom xam ne nëbbuma xam-xam ba ñagg-ñagg xew seen diggante buur ba digal ko mu génn dëkk bi imaam Buxaari ñaan ko yàlla weer rek lañ ci teg buur bi musiba dikkal ko bañ àtte ko ba teg ko ci kaw wajanu mbaam yóbbu ko kaso fa lañ ko tëj ba mu faatoo ñi ko doon jàppale ñépp amul kenn ku ci des kudul suñ boroom natt na natt bu méttee métti nettali boobu nag sëriñ Bachiru nee na ñu ngi ko jële ci téere bi tudd irshaadu saari li sharxi saxiixil Buxaari te imaam al Qastalaani yi def ko di boroom xam-xam bu màgg boobu lii ñu nett nag day mel ne mooy li xewoon diggante Sëriñ Tuubaa ak Lat Joor ak leen ci ña ko daa jàppale ndax surgaam yooyu dañ daa toog ci jataay sax naan ko xool ko rek ana ndeeteet ak tantanlu ana ndeeteet ak tantanlu ndeeteet mooy picc ramatu mu ndaw moomu xam ndeeteet muy tantanlu moom ma ngay yokk garaatam loolu li mu bëgg a wax rek Xaalima Jaxate lay misaal génne ab fatwaam ak nim toll ci xam-xam kii nga xam ne demagul fenn bëgg koo defee nga xam ne maanaam muy mel ne kuy reetaan rek àtte bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo génne woon boo xoolee da nga xam ne mujjug Lat Joor moom bu ñëwee ba ci kanam da nga ko gën a xam waaye jaraaf jooju nga xam ne moo doon ree sëñ bi ak buur bu jigéen boobu nga xam ne ci ñi doon reetaan sëñ bi ngir àtte bi mu àtte woon la jaraaf daanaka mënees na ko waxe suñu jamono ji ministre jaraaf jooju moom gudd na fan lool ginnaaw Lat Joor ba yàlla dogal benn bis Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ànd ak leen ci murit ñi ñuy zikkar ak a tudd suñu borom di ko sellal jaraaf jooju fekk mi ngi taxaw ci pindub teen di wëgg ay nagam amul kenn ku ko sàmmal ku dul boppam ak doomam muy sol yére yu ràpp nga xam ne àdduna guddub tànk bi ko Sëriñ Tuubaa rombee mu xàmmee ko daa lemaat baag ba sampu xelam ànd ak nit ñi ngir rek nuyu Sëriñ Tuubaa buur bu jigéen boobu nga xam ne bokkoon na ci ñiy reetaan àtte bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa àtte woon na ko firi gim firi woon fattuwaab Xaalima Jaxate Kala boobu jigéen jooju moom Sëriñ Basiru nee na gis naa ko ba tàyyi muy ñëw ci kër yi Sëriñ Tuubaa ba suñ kër yi ñun ñi ak kër yi leen ci taalibe murid yi gis naa ko ba tàyyi waaye yàlla dogal na mujj na tuub ci ñenn ci murid yi njabootam ñu bari tamit mujj nañ tuub jéblu lii rek boo ko xoolee ci ngay xamee ne suñu boroom day teral ay wàlliyoom di toroxal ay noonam lii rek boo ko gisee da nga xam ne Sëriñ Tuubaa ku amoon yërmande la ci xeet wi la ku yërëmoon mbindeef yi la mësta móolu mukk aw nit mësu leen a ñaanal lu bon mukk waaye dadaa muñ rek di wakkilu ci yàlla di muñ seeni lor di leen ëmbal yërmande di leen ñaanal ñu jub
lii rek day nuroog li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon jamono yi nga xam ne gaañ nañ ko ba muy génne deret waaye ma ngay ñaan naan allahumma ighfir lahum fa innahum laa ya'lamun suñu boroom jéggal leen ñoom de dañoo xamut. kon ku la jëf lu ñaaw nga fayee ko lu rafet moo tax alxuraan naan idfa' billati hiya ahsan, lu ñaaw lu ne dee ko jiñee lu rafet. fa iza alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim. day mujjul sax waa kër Lat Joor ak li ëpp ci këri buur yi diggante Kajoor ak Bawol ci ñi nga xam ne man mii sëñ Basiiru xam naa leen te néewul ñu ma ci xamut, ñoom ñépp dañoo mujj jébbulu ci Sëriñ Tuubaa. lii nag li tax ma la koy wax sëñ Basiiru mooy wax lii lépp li mu jublu muy nga mën a comprendre fuglu gi nga xam ne doon nañ ko fuglu di ko ragal ak di ko rambaaje ak di taral jëme ci moom. mujj nag mbirum xew-xew bii nag siiw lool te fekk Sëriñ Tuubaa moom ñëpp xamoon nañ ko xam-xam ak am diine ak sàmm lool te lu bari ci gaa yu baax yi daa nañ wax ne kii gis nañ ci moom ak wilaaya. ñi nga xam ne nag ñooy boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo toppoon àdduna daa ko moytu ndax lim daa wane ci seenu ñàkk fonk diine ak seeni awra. ndax daal buñ ko jegee rek ci lañ xam ne ñoom ñi daal fonkuñ dara ci diine. ñi nga xam ne ñooy waa àdduna tamit daa ko weddi ndax gis nañ daal du maslaa ak ñoom te seexlu na seeni alal. taalibeem yi ko toppoon tamit ci mbooram lañ jaaroon, ni mu doon def dong lañ doon def. kuñ dendal ku ne bu dee boroom xam-xam nga tamit da nga xam ne yow mi ñii ñoo la ëpp diine fopp te da nga xam ne ñii liñ dëgmal yow dëgmaloo ko. ñi nga xam ne nag àllaaxira moo leen taxoon a jóg di boroom xam-xam yu dëggu daa féeteeg moom di ko bëgg lool. lii nag mujj dolli ko ak siiw nit ñëpp jublu ko di dugg ci mbiram nga xam ne day mujj giir boo gis rek ña cay kilifa ak doomi kilifa yi ñoo fàq di ñëw ci moom. nga xam ne mosoo gis kenn ku ñàkk solo ku ko topp lu dul suñu boroom da koy xéwale yëkkati ko ci diggante aw nitam. loolu nag muy xéewalu yàlla ci moom. ci jamono jooj nag nga xam ne mooy mujjug Lat Joor ak Sàmba Lawbe gis nañ ne Sëriñ Tuubaa wuute woon naag lool sëriñi gox bi. ay taalibeem rek dañoo ràññiku woon lool ci sóobu giñ sóobu ci yoonu iraada mooy nammeel bëgg sunu boroom jublu ko. moo tax ñépp tudde woon leen almuridun. nga xam ne yeneen taalibe yeneen sëriñ yi ci waa tarixatul xaadiriya ak tijaan ak yeneen yoon yi ñoom daawuñ leen tudde almuridun ndax murid yi booba ñooy mbooloo muñ mas a gis moo xam ne benn sëriñ moo leen dajale di leen yar sóob leen ci yàlla ñu bàyyi àdduna bàyyi bépp yitte ak bépp soxlay àdduna lu dul li nga xam ne mooy li mënta ñàkk. ci lañ xamee ne nag lii leen tax a jóg muy bëgg yàlla ak jublu ko ñu teg ci seen tànk dox ci boole ko topp sunna ci seen jëf seeni jikko ak seen mbir yépp. Sëriñ Basiru nag mu ne baatub iraada di bëgg yàlla namm ko jublu ko baat bi daal day mel ne ci ñoom rek
ci la dëgg woon ndax gisuñ ko woon ci kaneen ku dul ñoom ci gox bi nga xam ne dogu giñ ci dogu woon taxaw ci dafa mel ne da leen a mayoon force boo xam ne dafa jóge suñ borom leer goo xam ne nii dafa mel ne day xëcc ñeneen ñi te lu mel nii melow yi ak dogu gi gisuñ ko woon li jiitu Sëriñ Tuubaa ci gox yi yépp nag nga xam ne nag yëf yi noonu la mujj di dem rek xew-xew yi di rëy di màgg mbooloo mi màbb di ñëw ci sëriñ bi ay leeram di yokk xam-xam yeeg xekam yeeg ñëpp jublu ko nga xam noonu lañ nekkoon ak moom adduna fabbiwu leen ba ni Lat Joor faatoo ak Sàmba Lawbe Sàmba Lawbe nga xam ne mooy ci mujj ci buuri Kajoor yi nga xam ne France ko jàppale ba mu toog loolu nag li ko def mooy Lat Joor bi nga xamee ne tubaab yi war nañ ko noonu dafa gàddaay jëm Saalum ay coggam ak waa këram ak ñépp ànd ak moom ñu toog ab diir Saalum nga xam ne waa Saalum kenn rek a fa ànd ak ñoom muy Sayid Ba di doomi Maba Jaxu Ba nga xam Sayid Ba moomu taalibey baayam yi ñoo jaayante woon ak moom ci ñu gàddaay réew yooyu nga xam ne baayam di Maba Jaxu Ba ñoo ko ubbi woon waaye ne yàlla dogal benn taalibe baayam ku ñu daan wax Biraan Siise moom wuuteeg moom xalaat te fekk ci ñi cosaanoo lool ci réew mi la bokk moo tax ñu bari bàyyi ko ci waa Saalum nga xam ne kon Lat Joor daal kooku rek la fa am ci koo xam ne nii ànd naag moom mu judd suuf si xat ci moom lool te fekk boobu buur la woon bu daa buur di bummi fépp yaatu ci moom mujj armée bi tàmbalee tasaaroo mujj daal nga xam ne benn mu dellu Kajoor ngir xeex ak France wala mu jàmmook France waaye nag moom Lat Joor loolu nangu ko ñu daal di koy gasal kàmbu war ko ak doomi mbokk mu jigéen moomu di Sàmba Lawbe ñu fexe ba yóbbu ko Kajoor mu jàmmook tubaab bi ñu fal ko muy buuru Kajoor ñii daal la mujj mu xat lool fu mu dem rek kenn du ko dimbale muy wër a wër ba mujj daal mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di diisoog moom di ko jàmbat mbiram lii rek day wane dayo bi mu am jamono jooj ba nga xam buur yépp dañ ko bàyyoon xel Lat Joor ne Sëriñ Tuubaa ndax damay gàddaay jëm ci réew yu sori ngir jëlaat doole amaat force bi ma ñàkkoon wala damay xool daal nuñ ma mën a jàppale pexe moo mën a am rek ngir gañe tubaab bi Sëriñ Tuubaa ne ko mbirum nguur gi ngay wax nag moom ñii nga xam ne ñoo yor nguur gi nii bàyyi leen seen àdduna ndax doole jii ma gis kat mi ngi ñëw te gisuma lu ko mën a delloo kon nag ku am xel du xëccoog ñoom ci loolu man daal li ma la mën a dogul mooy boo leen wanee ginnaaw nga bàyyi ngànnaay yeeg fas yi des fi yow dongu fii da nga am lu gën loolu fuuf sa digganteeg sa borom te problème mu àddina ak njàqare àddina yépp da nga ci noppalu
boo defee ni sa mbokk mii def daal di Moxtaar Jóob mii moom da nga mucc ci lépp. kon xam naa dañu yemani foofu boo ëllëgee ñu woyalaat suñ juróom-ñetteelu xaaj di ko sukkandikuwaat ba tey ci téere Minanul Baaxil Xadim bu sëriñ Basiru ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye doomi sëriñ Xaadim Mbaye Touba Longoor jërëjëf.